Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Di ziar itam groupe pencum Thiarène di sant yàlla julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñaan Cheikh Mahamadul Muntaxa yàgg fi lool te wér da koy ñaanal mboolem xulafa yi di leen ziar waa groupe bi yëpp rek ki ci njëkk a bokk ba ki ci mujj bind ñëpp kenn ku ne ñoo ngi koy nuyu di ko ziar di ko jox wàccuwaayam seen mbokk Cheikh Ndiaye Wilingara di ziar baax a baax sëñ Ousmane Sarr moom it ñoo ngi koy nuyu di ko ziar di ko jox wàccuwaayam xam naa rek comme li bokk yi tànnoon pour ñu jéem ci indi tomb rek xam naa ne sax ñu ko dàq def fuuf ñu ngi ci biir jotaay bi xëy na day ndigal loo xam ne itam ndigal lu ñu jox la rek ñu jéem ci nab nabi ndax yéene rek kon looloo taxoon ñu nañ ci indi tomb waxtaan ci jëm ci bis bu tedd bi nga xam ne ci lañ jëm muy màggalu Tuuba ak nan lañ ca war a demee ak nan lañ fa war a sàkkoo tiyaaba ba mën ko faa am ndax day bis bu rëy ci lislaam bi. xam naa comme li bokk yi sàkk woon itam loolu daanaka dama leen ne woon sax loolu moom yaru ko ndax ndongalu lu xeebu la ndongaloo xam ne itam daa toll rek ci gëstu ak sàkku xam-xam rek saa su ne sunu jaar-jaar itam ci sunu njàng ci wàllu arab ci lañ doore ci Al Azhar muy école Cheikh Mahamadinil Murtada ci dëkk bu ñuy wax Njote Seyaan jóge fa bi ñu fa jógee dem Kaolack foofu lañ continuer ci Al Azhar ba am fa certificat am fa BFEM continuer foofu itam ñaari at war a def bac jóge fa demaat Daarul Muxti di sëñ Abdourahman nekk fa itam ab diir doon fa sàkku itam xam-xam gannaaw ba itam lañ fa jógewaat delluwaat ci njàng mi ba yàlla dogal itam ñu am maat bac ci lañ continuer nag nekkoon ci terrain bi di doon yëngu ci wàllum jàngale jaar nañ ci itam ay at yu xaw a tak tuuti rek ci biir Touba ba yàlla dogal itam ñu génnaat biir Touba nekkaat fii di fi ci tool yi di fi yaxantu ngir loo xamante ne bi itam dañ ci mën a faggu sunu njaboot man cee yor sunu njaboot ak sunuy waajur loolu daal lañ nekk ba tey nag njàng ak njàngale gëstu moom ñu ngi koy def waaw kon daal loolu la de ci tënk rek xam naa nag kon ñu dugg rek ci tomb biñ doon fas yéene waxtaane muy màggal gi ak gan ñi ndax ku wax màggal rek wax gan ndax gan ñi itam ñooy ñi nga xam ne ñooy tax sunu xel dal ci màggal gi ndax képp koo xam ne baaxoo naa am gan sax bis bu ko amatul rek day amul jaaxle lool saa bu gan ñëwut itam day am ak jaaxle lool kon gan ñi itam nan lañ leen di dalale ak yan teggin la ñuy àndeek ñoom loolu ci lañ bëgg a waxtaan waaye ñu def fàttali bu gàtt rek jëm ci bis bi ndax bis bi kat day bis bu rëy rëy ci lislaam ndax Sëriñ Tuuba moo sakku ay daraja yu rëy ak i maqaama ak i yegguwaay ca boroomam te xam ne loola lenn mënu ko may lu dul wéet gàddaay mën a wéetal yàlla comme ni nga xam noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defe ci xuntima wéetal fa yàlla ba yàlla yéegal ko ca daraja yu gën a kawe ya waaye liggéeyal itam sangam ba di Mustafa alayhi salaatu wa salaam loolu tax nag tubaab yi génne ko te génne googu moo ko sàkku yàgg koo ñaan yàlla
ngir wéetal borom xam ne lim bëgg ak lim nu bëggal faaw loolu génn rek moo koy mën a may. waaye tubaab itam génne ko ci génne gu doy waar, génne gu metti, tooñ ko tooñ jéggi ab ndax gis nga biñ ko attee ci Ndar itam daje nañ ñoom ñëpp ci conseil privé bi xamal ne defuñu dara waaye danoo neex rek ñu jàpp ko ci sunu coobare génne ko. loolu tax mu ne zalamtu abda alladi laa yantaqim li nafsihi mujahidan lil muntaqim. tooñ nañ jaam boo xamante ni bi te wóor na leen du fayu ngir boppam. agrajtumuhu min diyaarin bila xaqin wa jahaduhu wa xaasahu lbala. génne nañ ko itam ci ay këram, tooñ ko itam tooñi jéggi ab loola itam mu dem liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñibbisi ñaanal ñu ñun ñëpp tawfiix, ndax keroog bi mu liggéeyee ba liggéey ba sont la wax id arrujuu ila xawmi saadatana hal takfina yawma jam'il xalqi niiraana. yow yàlla maa ngi dellu ci sama waa kër, sama njaboot, waaye bu ma delloo na nga leen defal jàmmi adduna ak jàmmi àllaaxira, waaye na nga leen fegal sawara. muy texe gi mooy jàmmi adduna ak àllaaxira, waaye na nga leen fegal sawara. loolu muy ñaan gu rëy goo xamante ne bi Serigne Touba ma ngi ko faggul ak njabootam nag mooy lislaam. képp koo xam ne jullit nga rek bokk nga ci njabootu Cheikhul Khadim. kon loolu nag bi mu ñëwee daa wax ne diir lu mu nekk ci liggéey bi lépp nattu yi saa su weer wi jotee nattu yi day dolleeku, waaye bi nga xamante ne ñibbisi ne ba nekk njaareem saa bu weer wi jotee itam may day dolleeku. ci loolu nag mu ne nañ ko ci santle yàlla ci bis bii. wax na ne képp koo xam ne sama mbégte sa mbégte la saa su bis bi ñëwetee nag ma ci santle saa borom. te képp koo xamante ne bi itam santale na ma ci saa borom bu ëllëgee lu ma ci yàlla fay du la ump. loolu nag mbokk yi lu rëy la. bis bi képp koo xamante ne bi santale nga ma ci yàlla bu ëllëgee la ma saa borom di fay du la ump. te ku ne xam na la yàlla dig Serigne Touba ci liggéey bi nga xam ne moom la doon liggéey ci géej gi. wax na itam ba tey ne yaar buñ dendee kii fonk màggal gi kii ñàkk koo fonk diir bu gàtt, te loolu Serigne Saalix daanañ dégg mu di ko nettali, diir bu gàtt danañ gis lam rawe ka fonkutoon màggal gi. kon nañu xam ne bis la boo xam ne amuñ lu dul moom. kon nañu jàppaat bis bi bu baax a baax, gën ko fonkaat itam bu baax a baax. bis bi nag bisub sant yàlla la. bis la boo xam ne bisub sant yàlla, ndax ne nañ ko ci sant la sa borom. te Serigne Touba nga gis ku yéeme la, ndax ne na fexe na ba def murid yi ñu fàtte mboolem nattu yi ak coono yi ak balaa yiñ ko doon teg, nattu yi ak coono yiñ ko doon teg lépp fàtteloo na ko murid yi ba nga xam ne itam danañ màggal ba màggal gi jeex xeli murid mbégte rek moo ci ne kenn du fàttaliku li tubaab bi doon def sëriñ bi. te gis nga bu ñu xoolee ci histoire ci biir l'islam bi am na ci bis yoo xam ne ñu ngi koy fàttaliku ci luñ defoon waa kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu yawma Karbala. saa bu jotee da ngay gis ña koy fàttaliku nañuy daggee seen bopp ak nañuy yeesalaate naqar wa ak métit wa ci seen xol ba mbañeel di judduwaat ci seen biir. loole nag Serigne Touba fexe na ba deful loolu ci xoli murid, ndax tey tubaab bi li mu def Serigne bi tey bu fekkoon dañ koy nettali du ko naqarlu benn tubaab dootu jaar Sénégal. kon loolu Serigne bi nag def na ko ba danañ màggal ci mbégte ba mu jeex te kenn du xalaat nattu ya ak coono ya Serigne Touba doon daj ci géej gi, ndax dañu ko fàttaloo. ndax dane wal tazkuri ni'mata bi shuhudin bi kawniha min dhil abidi. gis nga cant yooyu itam sëñ Touba nee na defal naa leen lépp mooy ak sant yàlla. sëñ Touba lu masa xew ci jëmmam ak ci lu ko jege lépp rek da koo delloowaat borom def ko ak cant. nee na lépp loo xam ne daal xew na ci jaam bi rek jaam bi da ko war a def ak cant delloo ko borom. moo tax mu ne shughultu bi shukuri an tadakuri ma bayna jarra bayni wa bayna askari. nee na itam écoupé naa ci sama xol ak sant yàlla ba tax talatuma fàttaliku la nga xam ne moom moo xewoon sama diggante ak tubaab yi.
mboolem liñ ma doon teg ci ay naqar ak ay coono itam loolu lépp sant gi may sant yàlla tax na ma fàtte loolu yëpp daan ne kulliyati ishtagaltu an ishtikaali wa kullu maa yajurru lil bukaa'i feesal naa dell sama lépp dama ko def sant yàlla wëlis ma di ko jàmbat wala itam may jëm ci lenn loo xam damay yóbbee ak joytu waaye nag shagallani dhikrin ilahi qabila kulliyati an dhikri maadin min al bala mooy sant yàlla rek sant suñ boroom ci li jiitu woon lépp ci fàttali ko ca xéewal yi nga xam ne moom la ma defal walis may fàttali ko itam balaa yi ak nattu yi nga xamante ne bi moom la ma tubaab bi doon teg kon nga gis sëriñ bi daa def bis bi mu nekk bisub sant yàlla woote ko nag ne képp koo xam ne sama sa mbégte la kaay sant le ma yàlla ñam ca woo nag mooy gan ñi muy gan ñi nga xam ne dañoo jóg te yàlla rek tax te nañ xam ne itam kuy jóg ci barab jëm si barab bu mel ne Tuuba war nga waajal sa bopp ci lépp te xam ne nañ xam ne bis bi bisub jaamu yàlla la bis bi du bisub puukarewu du bisub itam wane waaye bis la boo xamante ne bi dañoo jóg di ci santle yàlla di ci santle sëriñ bi boroomam subhanahu wa taala kon kii waaj war na ni nga xam ne bu déggee nodd war a dem wuti boroomam ca waajtaay wa ak col ga ak dal ga loolu itam war na ko itam waaje buy jëm si Tuuba ndax xam ne gan ñi gani yàlla lañ kon nañu xamaat fan jëm ndax barab bu nekk teddaayu barab ba ndax ku warmaal li yàlla warmaal loola mooy la gën ndax barab boobu itam ni fa defe lu baax di fulandikoo noonu lay fa defe safaan ba itam di fulandikoo lépp loo fa def ci lu baax ndax barab lu am solo la loo fa def ci lu baax rek na muy fulandikoo ak na muy yokkee noone itam la mel ci boo fa defee ab safaan kon gan gu jóg itam jëm Tuuba na xam ne dafa jóg ngir jaamu ji yàlla dafa jóg ngir sant la ci sëriñ bi boroomam kon na yor melokaan woo wilee bu àggee itam ni nga xam ne noonu la Cheikh Mouhamadinil Fadal waxoon ca màggal gi mu njëkk a woote discours ba mu defoon ndax xam nañ ne màggal gi sëriñ Tuuba moo ko woote woon waaye dañ ko daan def kenn ku nekk ci këram ba ci jamonoy Cheikh Mouhamadinil Moustapha waaye jamonoy Cheikh Mouhamadul Fadal lañ ko yaatal di ko def Tuuba loolu itam buñ ci ñëwee dinañ wax gan gi nan lay màggale bu demee Tuuba waaye nag yow mi nga xam ne yow lay fekk si dafa am teggin yoo xam ne itam loolu nga war a àndeeg gan gi ba keroog muy yeewi ko ndax lu ci nekk rek Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul jàngal nañu ko ci teggin yi nga xam ne moom lañ war a àndeeg gan ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne man kaana yu'min billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfa képp koo xam ne gëm nga yàlla gëm bis penc na ngay teral sa gan ku gëm yàlla gëm bis penc na nga teral sa gan kon ndigal la lu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi tuub di jégalu ndax xëy na tolluwaayu waxtu fi ma nekk la rek waaye vocal bu guddoon sax moo gënoon waaye maa ngi tuub te di leen dogal ngant rek xam ne loolu rek moo ko waral kon itam fiñ tolloon ci wàllug teral gan ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee sëriñ bi wax ko itam ne wa akrimil adyafa bi tarxibin wa bil xira wal bishri wa taqribi ñene itam na ngeen teral gan ñi ci nan leen teral ci tatagal gis nga loolu bokk yi gan gu féex toog am yéene toog fam nar a gane loola ca dalal ga la ndax gan bu ñëwee rek ni nga ko dalale rek noonee lay toogee waaye bu fekkee ne gan dafa ñëw da nga ko war a accueillir wan ko kanam gu leer nañ ndax bokk na ci itam li njëkk ci teraangay gan mooy ubbi sa kanam leeral la ko sa kanam ree ko wan ko ne ko fii ak fa nga jóge ñoo yam bu ko defee gan ki ca saase rek lay daal di bokk waaye nag gan bu fekkee da ngaa ñëw rek wàcce woo ko ci kanam gu leer wàcce woo ko itam ci wax ju neex bu boobaa gan nga daanaka ngaram foofa la yam kon gan la ci jiitu mooy nga dalal ko accueillir ko dalal boo xamante ne bii day daal di jàpp ne moom fa mu jóge fa la nekk loolu bokk yi lu am solo la ci gan waaye wa bil qira nga ganale ko ganale itam lépp loo xamante ne bi jàpp nga ne lii lu neex gan gi la ngay dox ca loola te xam ne gan dañ ko war a ganale ndax ku gëm yàlla gëm bis penc ne teral ganam kon lépp loo xamante ne bi taraaga la bernde la loo xamante ne bi itam gan gi da ko yittewoo rek
bul bàyyi gan gi yóbbu di ko wutali boppam na nga ko indi. waaye gan goo xamante ne bii lu mu soxla nga ne ko demal wuti ko ma nga barab sàngam loolu dina gàttal ak ngan dina naqaril ak ngan. te it dafa am loo xam ne itam gan faaw buy dem da koy yóbbaale te mënoo ko koo tere muy nettali kon nag yàlla na buy dem yàlla na la yóbbu lu rafet loola nag yow yaa koy def yow mi mu gane si na ngay def nag mooy saa su nekk rek lépp lu mu soxla nga yitew te xam ne kii ganu yàlla la dafa jóg ngir yàlla di la seet si ngir yàlla ngir ndigalul Serigne Touba kon loolu itam na nga ko jàppe noonu xam ne gan ñi lay wóor leen fi indi mooy bisub Serigne Touba bi saa bu jàllee ñu delluwaat seen yitte kon lépp loo man ci yaatal leen na nga ko def waaye lépp loo man itam ci berndeel leen na nga ko def ndax ndigal la loo xamante ne bi Serigne Touba moo ko joxe te li Serigne Saliou doon wax te ma wax ko léegi ki ko fonk ak ki ko fonkul diir bu gàtt danañ gis ki ko fonk lim rawee ki ko fonkul loolu rek jar na tax ñu sonn ci gan ñi lu nu man waaye wal bishri ak mbégte lépp loo xam ne dana bégal gan gi na nga ca taxaw yow daal na nga fexe ba sag lekk ak sag naan ak sag col lépp na nga fexe ba gan gi lekk naan solo bu ko defee lu ca nekk rek bu ko gan gi defee pare nga dem jéem koo def waaye bul njëkk a def lenn ci loolu ci gan gi kon gan gi na nga koy bàyyi loxo wan ko nag bégal ko ci xamal ko ne ko fii ak fa nga jóge ñoo yam li may metti daal te di ma metti mooy nga jàpp ne fii gan nga fi waaye nag na nga jàpp ne fii yow loo fi soxla ak loo bëgg rek laaj ko ñu jox la ko incha allah mooy loolu wa taqrib mooy jege ko bañ ko sori saa soo xamante ne bi yitte woon a dara rek nga mën koo jege xamal ko mën koo teel a yeggale ko ca loola kon loolu bokk na ci li nga xamante ne bi taraanga la joo xamante ne bi wala teggin yoo xamante ne bi dañ ko war a dunde ak gan ñi nañ xam ne daal gan ñii gan yi Serigne Touba lañ te dañoo ñëw ngir dundal si ndigalul Serigne Touba loolu kon lépp loo xamante ne bii waaye mën na ko ci gan na ko def ndax li gën a metti gan ñëw ci yow ba ñibbi te kontaanul loolu kenn ku nekk war na ko wattandiku gan nag la koy kontaan loo xam ko seet la nga xamante ne bii mooy bànnee xam nga di ca dox suba ak ngoon ba keroog mu lay tàggu loolu mooy li nga xamante ne bii danañ ko indi jëmale ko ci wàllu gan ñi ndax ñu ngi guddal bu dee wàllu màggal gi bi nga xamante ne bii Cheikh Mouhamadul Fadal woote na ko dafa wax ne ca discours ba mu njëkk a def ci màggal gi njëkk a woote Touba dana digal nañ mu di yëpp ci màggal gi nañ ciy jàng alquran moo ci jiitu nañ ciy jàng alquran ba fi mu ne nii lu waay man ci alquran na koy jàng ngir teeroo ko bis bee nga xam ne ci lañ jëm ndax jullit moom saa su nekk dafa war a jàng alquran waaye rawatina itam bis bii nga xam ne ci lañ jëm muy màggalu Touba waaye nañ ci jàng xasida ndax jàng xasida gi mooy zikkar jàng gi ñu ci jàng xasida mooy zikkar ndax xasida yi dafa làmboo mbooleem azkar yépp la boole salaatu ala nabi mi ngi ci tudd yàlla mi ngi ci te wala dikrullahi al akbar tudd yàlla mi ngi ci salaatu ala nabi mi ngi ci istighfar itam mi ngi ci mbooleem luy ñaan sun borom subhanahu wa taala sëriñ bi dëxëj na ko ci biir xasida saa booy jàng xasida yaa ngi tudd yàlla yaa ngi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi jégglu sun borom subhanahu wa taala kon nañ ciy jàng xasida ci bis bi waaye itam nañ ci berndeel gan ñi loolu laa doon wax léegi kon nañ xam ne bernde ji itam lu ci am solo la gan ñi nañu lekk ba suur nañu naan ba man nañ leen berndeel itam bañ dund Serigne Touba xam ne Serigne Touba lii rek la Serigne Touba moom l'islam la ndax dafa ñëwoon bi mu ñëwee itam dafa indi l'islam joo xam daa boole mboolem turuq yi l'islam jooju la indi woon ñëpp ci lañ bokk waaye itam ba ca topp itam nañuy ziyaare gaa yu baax yi nit ñu baax ñi moo xam ñiy dund la moo xam ñiy faatu la waaye itam barab yi nga xamante ne bi itam barab yu ñu war a ziyaar itam dem ziyaare ko ñaanal aji ka fa tëdd itam loolu ku ko mën itam nga def ko loolu yëpp bokk na ci ndigal li nga xamante ne bi itam sëriñ Fallu waxoon na ko waaye nag waxoon na itam nañ ci jokk ak bokk mbokk yi xam ngeen ak bokk lu am solo la lu ñor suñu borom subhanahu wa taala la ndax gis nga tur wi mu ko jox rahim kon bokk googu itam nañ koy jokk bu baax a baax ci bis bi bu fekkee ne jóg dëkk bi xat na ba jóg munta am téléphone yi woote mën naa am mbokk mu dëkk Touba di sa mbokk nga woo ko jokk ko ci bis bi xamal ko ne ko maa ngi lay ndokkale ci bis bi di la wan li itam mbégte mi ma am ci bis bi loolu itam ngeen jokk seen bokk kon itam bis bi bokk na ci
képp koo xamante ne bi am nag jotam mën a jóg sax dem ci mbokkam jokkoo ak bokkam looloo na ko def ndax digal la te bokk na ci bis bi. kon yii daal bokk na ci yi nga xamante ne bii digle nañ ko ci ñu koy def ci biir màggal gi kon ñoo ngi taxawal foofu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaare suñu mbokk mi macha allah di suñu sëriñ borom xam-xam di sëriñ Cheikh Ndiaye naa waxtaan ak moom ñu ngi ko doon topp waaye gàtt gi daal moo ko xaw a kii waaye nag dan lay kii ndax fa nga nekk ak yooyu ndax yàlla amoo benn jot moom waaw da nga doon feeñal sa yéene ak diine lu baax ñor la rek warkal waaye sant nañ bu baax ci liñ ci jot a amakas néew doyloo nañ ko jànge nañ ci lu bëree bëri yéen ñaanal suñu borom mu defal la tawfiix bu baax a baax ca yokk la bu baax a baax sa mbokk nag la mooy waxe yow Xaadim Dia mu doon kon xam bu baax moom suñu Cheikh Ndiaye mi ndax ca Vélingara bokk nañ ay plateau yu bëree bëri moo xam ci wàllu gàmm moo xam ci wàccaayu màggal moo xam ci lépp benn événement bépp événement bu ñu fay def fekk Sëñ Tuubaa rek ñun ñaar daal nañ ko seq waxtaan ak yee ci aju yëpp rek incha allah xam nañ ko bu baax daal ñu rafetlu bu baax xam-xamam nag mu doy ñu lool ñu di ko sagoo jamono bu nekk nag. nga indi tomb bu am solo di ci waxtaan muy teral gan dafa doon lu am solo ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxiri fal yukrim dayfa képp koo xam ne gëm nga yàlla gëm bis penc ba na ngay teral gan jàng nañ ko ci loolu kon jàng nañ ci ne gan moom doonut ay lekk gu bari rek naan gu bari am na ci solo waaye fi ngay njëkk a tere la gan fi nga koy njëkk a joxe wàcc waaye ba xelam dal mooy nga ubbi sa xar kanam ñu ko sëñ bi jàngalee bu dee aw fas la war wala moo xam oto la war bu wàccee rek gàttandu ko ubbi sa xar kanam mu leer naññ waa xel ma day dal waaye bu wàccee nga tëj sa xar kanam loo ko mën di joxit ci teraanga du ko gis kon gan fi muy njëkk a tàmbalee mooy nga ubbil ko sa xar kanamam nga ubbil ko sa xar kanam mu gis mbégte ci yow foofu la ñuy njëkk a tere la gan waaye mu wàcc nga fas sa kanam loolu yaakaar naa day xaw a doy waar loo ko joxit ci lekk ak naan du ko mën a gis jànge nañ ci loolu ci waxtaan wi jànge nañ ci waxtaan wi ne kon bisub sant la maanaam sant sëñ Tuubaa day sant xéewal yi ko suñu borom subhaanahu wa taala defal maanaam da cee lot nee na ci sant yàlla léegi mu wut ñu ko sant la yàlla kon képp koo xam ne mbégam sa mbég la war nga ko sant la yàlla sant yàlla gi tamit teral gan da cee bokk maanaam teral gan dafa bokk ci sant yàlla gi ndax xar moom mi nga xam ne rayoon na ko def ko ñetti saam benn saam ba da ko togg ngir bégal ci fere yi taalibe yi waaw kon wane na yoon joxañ na fi ñu war a sante ak ni ñu sante bàyyi ko xel bu baax a baax kon bisub sant la Sëñ Bay Jaxate waxoon na ko Mbàkke yaa war a sant yàlla ndax li tax nga war a sant yàlla koo xam ne kii daana la siis ak iñaan mujj na tey di la xaaraan ak ñaan koo xam ne kii daana la def maas ak moroom mujj na tey di la def sang ak boroom koo xam ne kii daana la may aajo ñëpp ngi mujj di ko may aajo koo xam ne kii daana la ñàkk aajo mujj na tey di la may sa aajo na ko Ibra Faal mi ngi nii kenn daaw ko faale ca tey ñëpp a ngi koy faale Cerno Ibra Faati mi nga xam ne daanañ ko fàtti ca tey kenn du ko dox di fàtt na ko doomi Anta Njaay ji nga xam ne mi ngi meloon na bant ca tey mi ngi mel na jant te ñooñi dañoo topp Sëñ Tuubaa topp ay ndigalam bàyyi ay tereem mu wan leen yoon rek waaw moo tax fi mu toll ñooñi nga xam ne maanaam joxoon nañ ko seen lépp mu defar leen ñoom ñëpp mujj nañ Sëñ Tuubaa defal leen mbooloo tofal leen mbooloo ñuy digal mbooloo maa ko tere kon ànd ak Sëñ Tuubaa rek war a wax dëgg yàlla waaw na ko Ibra Saarit yaa ko fal may ko ngërëm ba képp nit di ko siyaaraaka gërëm Mbàkke boroomi may rek nga am amoo ko bon gaa yi ma tudd ak ñi ma tudd ñëpp a gën ñi nga defar Mbàkke mënoo siloo na lim ci aw kayit mënee siloo ne boole xam defar nga gaa yoo xamit xamoo leen defar nga ñoo xamit ñu xam leen defar nga say mbokk defar aw jàmbur ba ñëpp jàkk nga jàpp nag sa njàmbur yaa tax Bawol ak Kajoor ak njàmbur ñëpp ñëw ku la sikkal jub jàmbur
na ko nag ak cant war nañu bu wér ñun ñi la ëw maanaam ñun ñi la topp waaye nag lim ñuy war a war lim lay war a ko raw nee na sëñ Tuubaa yow sant war nañu lool waaye lim ñuy war a war nag lim lay war a ko raw waaw ndax sang bu dul yow yàlla ay yëf la ko may yow nag danaa sopp ba jëmam la may bu yàlla doonoon na si ndaw ñu xam ne ma xam ne yaa ko jël can ko nag seet doo ko fab ko jël kon nag na ko yow mi jël yàlla tippoo ko ana na nga koy sante xanaa sant ca santaane liggéeyub cant kon loolu day duggaale ci màggal gi santal ca santaane liggéeyub sant kon sëñ Tuubaa day sant yàlla waaye dafa sant digle ñu santal ko yàlla santal ca santaane liggéeyub cant naka woo naa samay mbokk woo samay xarit te si liggéeyub cant bi ku dikk jag ku dikk boppam ku dikkut boppam man dikk naa maa ngi lay sant ka gëm na ko maa ngi muslu ci lépp la fi lu dul yow ngir lu dul yow du aw yiw bari na lool ci wàllu lépp rek xam naa ci sant gi la ko sëñ Bay Jaxate doon waxe sëñ bi ngir may yi ko suñu borom subhaanahu wa taala may nga xam ne war naa sant yàlla mu lott ci lool ngir mu woote ko ñu ko sant la yàlla loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax kon sant gi nga xam ne sëñ Tuubaa mi ngi koy sant yàlla di ñu ko santloo yàlla ngir ñu jàppale ko dimbale ko ci sant gi ñu ne dañoo war a wëlbatiku incha allah santaat sëñ Tuubaa moom mi ñu digal ñu santale ko yàlla santaat ko moo tax sëñ Bay Jaxate na ko tey ñoo ngi lay sant ka wóoloo ko gërëm suba te ku la am war a saxal cant ak ngërëm yaa sedd ab xol guyu yaa dalum xel wurus nga yow waa ju la for sant asal ca ku la takk it fu mu jëm gën foofa daal di suuxal gaaye waajoon foofa ku la takkut doo ko gis tekki dara yàgg-yàgg doo ko gis fajit dara kon lu jar di bàyyi xel la ñu ngi taxawlu foofu ak sa masha Allah di am mbégte lool ci sunu sëriñ bi muy sëriñ Cheikh Ndiaye masha Allah muy borom xam-xam bu mag a mag masha Allah moom ñun ñi dëkk moom xam nañ ci dara ak ni ko sëriñ Xaadim Dia waxee muy koo xam te ni wax dëgg fi yàlla mi royukaay moom la koo xam te ni man dama koo naw lool moom sax boo gisee rek wax dëgg fi yàlla moom maanaam jëmmam rek la lay soññ te lii may wax moom sëriñ Xaadim Dia xam na ko ñi dëkk ak moom tamit xam nañ ko ndax ñun mu ñoo bokk benn marché mën naa am sax ñetti place rek moo dox suñu diggante maag moom muy koo xam te ni daal macha allah koo xam te ni amul daray caaxaan du wax lu neex kenn ngir boppam lépp lu muy wax ngir yàlla kese moom la muy koo xam te ni daal jëmmam wax dëgg fi yàlla moom bu murit yëpp mel ni moom kon yaakaar naa mën naa li ñenn ci murid yi dégg mën naa duñ ko dégg ndax koo xam te ni lislaam rek moo ko ñor koo xam te ni jàng na ba xam fi mu teg tànkam te dara àdduna du ko yóbbu waaye def fi yàlla muy Serigne Cheikh Ndiaye yaakaar naa Serigne Xaadim Ndiaye li muy wax mën na ko seede ak ñi nga xam ne ñu ngi ci penc mi te nekk fii waaw jëmmam rek royukaay la macha allah ñu ngi lay jaajëfal baax a baax man moom yàlla daal di wala moom dama koo naw lool dama koo naw lool macha allah ndax ci taxawaayam ci lislaam ci yoonu murit borom xam-xam bu mag a mag macha allah xam naa jot gi rek moo ko mayut ndax lii sax damaa waxoon xam naa dama lay am waaye ay audio rek bu ko defee nga dugal ko ci penc mi ma ne ko moom boo mënee egsi ci penc mi moo gën ndax amul jot da ko amul loolu tax sax avis bi sax defoonu mu ci benn heure ndax moom ñàkk temps waaye daal maa ngi koy jaajëfal kontaan lool fa kontaan yem kontaan naa lool macha allah thème bi nag muy am solo boo xam te ne yaakaar na lim ci jàngale bari na lim ci jàngale li ci njëkk muy sant waaye sant kon day waral lépp loo xam te ni defoon nan la ko ci aw mettit nga fàtte ko comme noonu moo joxe misaal comme tey ñi nga xam ne dono fitnaaloon seeni maam ba bis ba nga xam ne moo leen fitnaaloon saa bu egsee ñoom dañ koy def aw naqar di fitnaal seen bopp comme tey ñun du fekkoon noonu moom la ni dunde tey bisab suñ mag bi saa bu egsee mën naa am dañuy wane sunu naqar
waaye lan moo tax Sëriñ Tuubaa moom sant moom la digle kon mën na la kon sant bu dikkee rek lépp loo xam te ni defoon na la ko ci naqar wala jaaral nga ko ci ay tolo tolo da nga koy dal di fàtte kon sant ni mu amee solo muy lu am solo lool loo xam te ni lu mat a taxaw moom la waaye lu mat di baral moom la muy sant waaye tamit jàngate nañ ci kon tamit na teral gan am na solo lool waaye tamit gan tamit nan la war a mel andi na ko mel ni xam naa si ma sàmb fuuta daa mel ni doon na ci def léegi ne loolu tamit war nañ ko waxtaan waaye mu daa mel waxtaan na ko far daa mel ne ko xam ne far waxtaan na ko kon gan gi nga xam ne daa war a ñëw màggal nan la war a mel muy lu am solo nag comme ni ko si ma sàmb fuuta waxoon waaye suñu Sëñ Njaay ni mu ko waxee kon gan nan la war a mel loolu lu am solo moom maa ki mu fekk si am na lu mu war a mel waaye kii ñëw tamit am na lu mu war a mel ndax kii ñëw nan la war a mel ni ko suñu Cheikh Ndiaye misaal daa ne ki nga xam dafa jóg pour màggali daa mel ni dafa war a mel ni ki xam day waaj pour dem ci jumaa ji julli ji wala dem ci jàkk ji julli ji muy lu am solo loo xam te nii yaakaar naa lu mat a yaatal moom la waaye lu mat a bàyyi xel moom la ndax yaakaar na fekkoon ñii ñëw noonu leen mel tey yaakaar naa yu bëree bëri ngay dégg ñu naan kuy dikk na nga ko bàyyi wala na nga ko moytu kon du ci am kon gan gii ñëw war naa préparer boppam ba nga xam ne bu dikkee kat buñ ko gisee dara loo xam te dañ koy xeebe moo xam ci wàllu colin wala ci wàllu jëfin rawatina jamono jii ndax bu yàggul rek maa ngi dégg ñuy avertise ñi nga xam ne jigéen ñi nga xam ne maanaam dañu góorgóorlu sol ay yére njaxas comme yaakaar naa kon lii Sëñ Cheikh Ndiaye wax tey buñ ko déggoon yaakaar naa kon avertise boobu du ci am kon nag gan ñi ñëw war na noo xam ñoom lan fekki lan la ni fekki lan la ak barab ba ndax comme ni Sëñ Cheikh Ndiaye waxe barab dafa am solo lool lu mat a bàyyi xel muy barab ndax comme ni nga ko waxee barab ci barab yi barab bu la gën a sell rek moo la gën a neex a jaamu yàlla waaye tamit moom la war a gën a moytoo def fa safaan ba ndax boobu defee benn ci safaan dañ koy pilis day nekk ñaar boo defee lu baax tamit kon tamit barab ba tamit war nañ ko bàyyi xel mu mel ni daal yaakaar naa ñii ñëw daal war nañoo xam la ni fekki lan la waaye tamit mu dikk tamit ci ñi nga xam ne ñoom la ni fekk si mooy gañ muy ñiy dalal gan ñi muy lu am solo tamit boo amee gan nga yaatal ko wan ko ne ko fii sa kër la macha allah lépp loo xam te ne nekk na ci xelam sax bala mu koy naan loo joxoñ ma dagg bala muy joxoñ sax nga dagg waaye yaatal ko lépp lu mu bëgg wala lépp lu nekk ci xelam nga njëkk ko ci yaakaar naa loolu moom lu am solo la moom la te comme ni ko noonu mu wax noonu la ko yónte bi waxee rek loolu yaakaar na kon sunna la lu mat a bàyyi xel moom la muy waxtaan wi daal Sëñ Cheikh Ndiaye macha allah kontaan lool kontaan yal na yàlla fay la yàlla ñoom fa yàlla na yàlla fay kontaan naa lool man xam naa daal gàtt gi daal moom gàtt gi daal moom xam naa daal moo ci doy waar gàtt gi waaye daal moom macha allah waaye gàtt na waaye matal la na tamit mën nan ne yàlla na yàlla fay ci rek xat Moussa waaye xam nan def yàlla sa itte fi mu toll xam nañ ko ñun xam nañ ko baax a baax def yàlla macha allah ñàkk jot rek moo tax xam naa maa ngi lay ziar ba am mbégte lool macha allah jërëjëf yàlla na yàlla fay ñu fekk ay déwén jërëjëf Xaadimu Rasuul ñuy ziar waa penc bi ñëpp nañ jërë ngeen jëfati. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki pencum caareen ndongali Masamba Sarr Kaala mooy nuyu bu baax te di leen siyaare di nuyu mbooleem ku bokk ci groupe bi ak mbooleem ñi ci tàbbal ngir ñu ciy def waxtaan di ñu soññ ci suñu waajtaayu màggal ngir ñu mën koo jëfee na ko borom bëggee yàlla nañu suñu borom nungul lépp waxtaan yi am na solo lool tegu na ci xam-xam moom daal ku ñëw rek nga jàpp ne moom kii moom mën naa def lépp kon nag yàlla nañu suñu borom nungul te dëpp liñ ci tawfiq sëriñ bi nii neen góor yàlla ak soxna yi rek bàyyun kenn mu doon thème boo xam ne nag bu am solo la mooy nin war a teetoo gan ñi ak nin leen war a dalale mu doon loo xam ne daal daanaka mën naan ne li desoon ci fan yi dëgmal ci màggal gi daanaka mënoon nañoo wéy ci loolu ndax it doon na lu am solo lool sax ndax gan moom ni nga ko war a dalale dafa bari boole ko git ci sa biir nganale
man nga yàq ngan gi ca doo ci bàyyi xel ndax moo xam ci wax ji moo xam ci jëf ji ba ci yónni sax nga am loo soxla ci moom di ko yónni yooyu sax del demal sa bopp xale yi buñ leen di yónni ci gan ñi wala boog na doon xale boo xam ne buñ yar la mu ami teggin ndax xale boo ko yónnee ci gan nam war a waxee moom ak na war a jëflante moom mën naa am lu ca manqué kon ñun nañuy taxawal gan ñi suñ bopp di leen teralal suñ bopp te léeg-léeg am loo jëflanteeg moom xale yi nekk ci wet gi teg ci bët bu ko defee ñu xam ne kat gan dañ ko war a doxee moom nii dañu war a waxe moom nii nga xam ne am njàngale lay doon ci ñoom su ko defee lépp loo xamante ne bii lu gan di itte woo la ñu góorgóorlu ci baax fexe caa taxaw ba ci wanag yi nga ñoo ngi jéglu baax wanag yi nga xam ne moom lañuy suturloo ndox mi nga xam ne mooy nekk ci wanag wi toujours na nga yebal nit mu dem di ko saytu ndax nit mën na dem dugg ci wanag bi bëgg a yeeslu soxla aajoom mën na fekk ndox ma ci biir wanag bi jeex mën na wàññi ko dellu toog nga xëy na ñëpp bokk jëm am ñoo xam ne dañoo am kersa su ko defee nañ ci baagante ca wanag di ko saytu ba léegi nga yónni nit na ko demal xool wanag ba xam am na ndox su ndox ma néewee sax na ko dolli ba mu bari lool saa bu nit demee ba génn nga yebalaat ko ko saytu ba xam melokaan woowa jekk na wala déet pour ñu mën ko yeesalaat yooyu yëpp dañ cee war di bàyyi xel bu baax xam nañuy waxee nañuy doxaleeg lépp rek góorgóorlu bu baax it xale yi buñ leen di dóor buñ leen di gëdd buñ leen di yuuxu ci kanam gan ñi su ko defee loolu danañu gën a dimbale bu baax su xale doxalee noo xam ne daal des na woo ko ci roq rek ne ko bul defati nii ak nii bu ko defee moom dana ci jàng lu bare bari suñ leen joxee ndab ñu xéewlu ba suur nanu bàyyi ba ñu raxasu ba fomp ba def lépp bu bari nga waaxo dem jëli dab la léeg-léeg nga gis ñoo xam ne danañ tegal nit ndab ay gan ñuy xéewlu léeg-léeg nga mel ni ku fay baagante di nemmee ko ba xam noppi na ñoom déet ca ñaare boo yornduwaat rek ñoom même bu noppeegul sax dana mel ne kon ñii dañoo soxla bool wala dañoo soxla nangam kon yu dafa am yu sew yoo xamante ne bii nit ñi mën nañ koo bañ a bàyyi xel ca mën na yàq lu bari ndax kii toog di xéwlu moom boo ko tiimee ñaari yornu ba xam pare naam déet wala léeg-léeg nga mën nga yornu sax ne li mu ngi bëgg kii ñu dolli leenam xeet yooyu yëpp daal mën na ñàkk dolli gi moom boo ko naree mën nga ko def mu kii benn yoon xéwale benn yoon wa ilaa soo ko def jëru yëglu waaye am na yu sew yoo xamante ne bi daal xanaa mbokki taal yi mën nañ cee du gën ko yaatal bu baax daal waaye mat nay bàyyi xel bu baax a baax sota lay jàppukaay daal di carax yu yëpp nañ ko fàggu teg ko ci kër yi ndax léeg-léeg am ñoo xam ne daal yi ñu yor du mën a jàpp nga defee nga defar jàppukaay bi ñu man di fa waaja bu baax daal loolu it dana mat a bàyyi xel bu baax